jullit ñëpp ñett ñooñu loolu moo doonoon seen mbir ndax jullit boo xam ne dafa gëm ba noppi boo xam ne jaay na yàlla bakkanam ak alalam ak deretam inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata jëndee ko àjjana moomatul daraam lu mu tiis tiis lu mu metti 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 waratu la seet metti waratu la seet tiis rawatina yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam génn ak jëmmam jaar ci tàngaay woowu ak mar woowu ak soriwaay boobu ak tiis woowu ak ñuy xareeli benn jullit warul la des gannaaw ñoom nag bi nga xamee ne def nañu loolu te muy lu diis suñ boroom ngir baal leen mu war leen a teg nattu boo xam ne mooy kaafaara bàkkaar bu rëy boobu ñu def ñu sant bu kenn wax ak ñoom bu leen kenn xool bu leen kenn may dara bu kenn jaayanteeg ñoom bu kenn jëndanteeg ñoom ba nga xam ne adduna bi xat na ci ñoom ba ñu dem ba sonn coono boo xam ne kaafaara nag bàkkaar boobu suñu borom jéggal leen ma waa dëggee mu ne dafay laaj ñu firil ko aaye bi waqarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula la bëgg ñu tojal ko ak it muy laaj melo yi nga xam ne moom la jullit bu jigéen war a mel. alxuraan de man xaw ma ko duma ko firi xaw ma ci dara yàlla moo ko xam maa ya'lamu ta'wilahu illa Allah suñu borom dàq na xamu ta'wil alxuraan ku dul ci boppam rek maa ya'lamu ta'wilahu illa Allah wa raasixuuna fil ilmi ñenn ñi waaw woowu istinaaf kalaam lañ ko def ñenn ñi def ko waawul atfi waaye istinaaf lañ ko dañ alquran lu xóot la yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne lil qur'ani haddun wa matla'un mu del lil qur'ani zahrun wa batnun wa lil batni batnun ila sab'ati abtunin alquran dafa am bitti am biir booba am biir ba am biir ba muy juróom-ñaari biir mu ne alquran dafa am hadd am matla kon alquran lu xóot la lu doy waar la dañu ne dëgg aarifoona billahi li tax ñu ragal alquran moo di ak li tax ñu ragal itam xuus ci tawhid moo di noonu ma waxe woon tànk nit bu tolloo ci sukuraat ay jëfam lay njëkk ak pas-pasam te pas-pas xam ngeen ne duñ ko bale ci tawhid ci lu jëm ci yàlla ndax lépp loo xam ne ci jëf yi la mën nañ koo bale ni ki bàkkaar wala bàkkaar bu mu mën a doon waaye bu fekkee ne da ngaa fas ci yàlla loo xam ne du noona moom mbugal lay indi te wax ci yàlla ci jëmmi suñu borom ak i meloon ak jëfam loo xam ne du noona dafa garaaw waxtu woo xamee ne nit ki toll na ci sukuraat ba gis léppam kumpaam dañ mu gis ne li mu façon ak li mu doon wax ci tawhid ak ci melay suñu borom ak ci turam du noonu dana ñaaw njort ci boppam ñaaw njort boo xam ne te suñu borom fa ko jaam bi jortu rek fa la koy féete ci waxtu woowu loolu moo tax ñu ragal wax ci alquran ak wax xuus ci tawhid loolu nga ne aaya bi waqarna fi buyutikunna ci sharia rek ci alquran juróom-benn fukki aaya ak nanga wala loo xam ne lu niroo moom la ci ñëw nga xam ne day saxal ay atte di sharia nga xam ne ulama yi toj nañ ko ngir bëgg a jëfee li ci suñu borom santaane ndax buñ xamul li mu santaane duñ ko mën a jëf waqarna fi buyutikunna mu ngi tàmbalee woon ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na amoon na juróom-ñeent booba limité bu ñu soxna yi ci ñeent kenn ku ci nekkit li tax mu def ko benn xett li nit wala yërmande wala yëkkati lislaam wala xëcc ay nit ñu dugg ci lislaam amu ci lenn loo xam ne def na ko ngir bànneex wala ngir coobare moom lu ci nekk ndigalal yàlla lay doon te la muy jëriñ lislaam moo tax suñu borom sant ko te ba mu koy def fekk na arab yi dañuy am ñaar fukk soxna fanweeri soxna kër juróom ba nam leen neexe rek nam leen neexe lu muy nag am nag juróom-ñeent ñoonu sharia limité bu loolu la waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyyati wala tuaqimna salata wa atina zakata ila axirihi jaahiliya yi dañ daan def tabarruj mooy lan maquillage rafetal sa kanam ak sa yére toilette def lu mu gën a neex am ay béréb yi dajuwaay yoo xam ne dañ fay daje di wax ak góor ñi ak di woy di fecc di def lu leen neex kooku mooy ak tabarruj gis ngeen sax ci xare Uhud sayyidatuna Hind bint Utba bayt yooyu mu doon sadd
in tuqbilu nu'aniq wa namriqu namariq wa nufrishu namariq in tudbiru nufariq wa firaq ghayr wamiq yu gën a garaaw yooyu bari jigéen ñi dañ ko daawoon def bi nga xamee nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafay jëm ji suñu borom fonk ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alquran dafa ne soxnaam bu ko kenn jël abadan na ngeen ko warmaal même bu fi jógee wala mu bàyyi ko xam ne ne bu ngeen di wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen mel ne kuy wax ak sa morom bu leen yëkkati seen baat na ngeen suufeel seen baat xam le ne koo xam ne soxnaam la kenn warul gis karawam sayyidatuna Aïcha nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gis sa karaw lakk bu dee góor bu gis sa karaw lakk dal leen di tere nag tabarruj boobu nga xam ne ñu ko daan def ci jamono yi jaahiliya yemloo leen ci seen néeg xam ngeen ne jamono boobu jigéen ñi daan nañ am na jigéen ñi daan liggéey soxna yonente bi daan nañ liggéey sayyidatuna Zeynab bintu Jahsh ak Ummul Masakin am na ci ñoo xam ne dañ daan suuf di rablu di ñaw jaay di sarxe nag liñ daan liggéey lépp di ci ëpp dañ ko daan sarxe waaye liggéey boobu teewul jamono boobu xam ngeen ne yu bari ci lislaam dañ koo teengal ndax nañu fekke woon mu demee gis ngeen xelam yi ñu daan yett mu nekk ay nit ñu di ko jaamu pour mu far ci xeli nit ñi tax na mel na maanaam ñuy wax nataal statut arabe statut xool ko sax ñu araamal lépp loo xam ne doomu aadama lay représentation figurative boo xam ne day wane nit boo xam ne luy dund lay wane ngir sori xayli nit ñi loolu ñu daan jaamu noonu itam tabarruj boobu nga xam ne jaahili yi daañ ko def ñu saxloo jullit ñi ñu jigéen ñi ci seen néeg tere leen ñu def tabarruj boobu ñoom ni ki maquillage yi ñuy def di wane seen bopp qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka min ahad ma yastur wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna ila akhirih fekk na nag dañ ne waxoon naa sànq ne cëri nit ñëpp cër bu mu ci defee lu araam day def gàkk ci xolam bët nit ki bu xoolee lu daganu la xool day daal def gàkk te day daal doon bàkkaar te bu fekkente ne nit ki jigéen ji day sol yu gàtt yooyu wala yu woyof daal yu transparent ak di maquillé noonu nit ki mën na koo xool te du ko dublu naa nag ba tey fuqahaa yi nee ñu laysa fi nafarati lula bi gayri taamudin xarajun xool boo xam ne da nga xool te jubloo ko amul bàkkaar maanaam regard concupiscence daal la ñuy tere maanaam lu ma koy waxee ci wolof mel na loolu moo waraloon ay yooyu wàcc xar na fi buyuti ko ne wala tabarraj na tabarrujal jaahiliyyati loola ngir limiter maanaam liberté jigéen ñi loolu lañu moom la aaya ji dikk di ko limiter liberté jigéen ñi jaxasoo góor ñi sol lu leen neex def lu leen neex di way di neexal seen baat di naan ay boissons yi dem xamul ah waaw jullit bu jigéen ak góor bu jigéen ñooñu góor am na awra jigéen am na awra góor jëm boo xam ba ci bëtu moom mooy awraam jigéen lu dul ñaari loxo yi lii ak tànk bi loolu rek moo ci dagal karaw warul feeñ baatam warul yëkkatiku warul wax itam ak ku góor wax ju neex noonu loolu itam sariya dina ko tere jigéen itam am na xaq ci borom këram am xaq ci moom xaq ji moo di fu ñu génn këram na tàggoo ba ñu bàyyi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci benn xadis ne su génnee ci lu dul ndigal maanaam dañ ko tere mu bañ wala mu bañ a tàggoo daw tànkam yi muy demee ba bu muy dellu si yëpp safara la koy dox jigéen nag bu fekkente ne dafa am borom kër ba noppi moom dañu wax ne moo ko amee dund lu mu sol fu mu dëkk moo ko aar
moo koy aar maanaam moo koy protéger moo koy daal défendre amel na koy teraanga yoo xam ne lu war ci moom la waaye bu ko digalee na def li mu ko digal buñ ko teree na bàyyi li ñu ko teree mu ni ida sallatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafizat nafsaha futihat laha abwaabul jannati tadxulu min ayyiha sha'at jigéen man moom la àjjana gën a yomb ci góor maanaam ci sart yi ñu ko jox bu jullee julli juróom c'est boo bañ a naafila ay naafila yu bari bu wooree weeru koor c'est bu bañ a woor ay ngàtt ba yu bari mu téye boppam wattu boppam na dégg ndigalal borom këram bu yemal xiyaamee ñu ubbil ko juróom ñetti bunti àjjana yi mu dugg ci bu ko neex dugg ci waaye nag bu ñu demee ba ne léegi jamono bi dafa soppiku ba lépp soppiku jigéen ñi soppi ni ñuy waxe ak ni ñuy jëfe ak fi ñuy dem seetuñu fu ñuy war a dem ak fu ñuy warul a dem seetuñu lu ñu war a sol ak lu ñu warul a sol seetuñu nañuy wax ak lu ñu warul a waxe seetuñu lu ñuy lekk ak lu ñu warul lekk te daal di indi mbir mu jaxasoo moo xam dañuy dem ba def ko aada yoo xam ne day dem ba ku ko bëgg a wattandiku mu jafe la te fekk na booba xëy na wala taziru waziratun wizra uxra waaye waazira bi moom wizra boppam moom sa taziru insha allah moo di ki nga xam ne dimbali na ci yàqu jamono ba tax wattandiku jafe dana am bàkkaaram am bàkkaaru ñamu jafeel loolu wattandiku ki nga xam ne dafa ilife moom ci boppam war na sottal ak kilifteefam ba mat ci tere la nga xam ne ki mu yilif waru koo def ak digal ko la nga xam ne ki mu yilif war na koo def bu fekkente ne gannaaw da ngay layoo moom yomal xiyaam te bokk na ci ay xàqam bu juddoo nga tudde ko suñu rafet bokk na ci nga yar ko yarul lislaam bu fekkente ne amuloo ci moom soxla waxtu ko neexee génn muy xaleel waxtu ko neexee ñëw bu dikkee doo ko laaj fu mu demoon doo seet ña muy àndal wala ñi mu dul àndal doo ci seet dara te yow yaa ko mën a lépp yaa koy jox mu lekk yaa koy jox mu naan yaa koy jox lu mu sol yaa koy jox fu mu tëdd bu amee problème yaa koy lijjanti nga ne nag mënal boo ko dara ah bu ëllëgee bu ngeen layoo mu yey la li ci def lépp nag muy jigéen ji muy góor gi ci yar rek la aju yar wax nañ ko ba tàyyi ci yare ci boppam moo war a njëkk a xam lu dul yar dafa war a njëkk a yaru bu yaroo ba noppi nag soog a mën a yare wax nañ ne yar mu ngi tàmbalee ci yaay xale bi su soog a juddu yaayam la njëkk a amal ay relation ci jullit ñu njëkk ña jigéen ñi dañu daan fer iji ñoo daan jàngal seen doom ba mu fer iji soog a dem ca daara ja li ñuy wax école maternelle ci yaay la woon al ummu madrasatul banina wal banaat itam bu fekkente nag yaay ji dafa xam na mu mën a jàngale doom ji xam teggin ak yar nañ koy defee doomu ji bi mu jaarale ko ci kër gi mu nekk kon ñi fi nekk ñëpp dañoo yaru kër goo xam ne ñëpp a yaru ku fa génnee buñ la yaru nit da nga yaru ndax doo xam lu bon doo xam lu dëng doo xam ñàkk yar bu fekkente ne nag muy yaay ji muy baay ji amu ci kenn ku topp la ko war xale bi mbedd mee koy yar bu ko mbedd mi yaree la waa mbedd mi jëfe lay jëfe ndax bu jógee rek ñi muy dajeel fekk jëm sam kenn yaru leen noonu rek ñoom ñooy sëriñam ñoo koy melal lu mu mel bu boobaa nag bu demee ba àgg foofu nag ñu bëgg koo jubbanti dootu mën a sotti histoire lay doon waa ki dafay laaj mu ne nan lañu mën a firee supériorité gi nga xam ne moom la xadis am ci philosophie mu ni kooku ci laaj ban supériorité la xadis am ci philosophie xadis mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam philosophie xam ngeen ko xalaati doomu aadama yi la daanaka buñ passé Socrate wàcc jëm suuf rek Aristote Platon ñëpp nga xam ne ñoo doon philosophie njëkk yi xam ne ay xalaat la ñu amoon ak ay li ñuy wax intuition mooy phrase tax
suñu borom bu mu sàkkee ruu dugal ko ci doomu aadama ba noppi dafa sàkkal ruu ay man-man ak i gis-gis ak i xam-xam mu am xam-xam yoo xam ne ñi ko xam jànguñu ko ci téere wala ci àlluwa defuñu itam expérience bi intuition lañ ko xamee loolu ci xam-xam yu bari la am buñ seetee astronomie daan gis ne am na biddiw yoo xam ne dana romb suuf si balay rombati mu am téeméeri junni at wala ñaar fukki junni at wala fanweeri junni at wala fukki junni at loolu nit ki bu ko xamee ba xam ne waxtu sàngam biddiw mel nangam dana romb waxtu sàngam te biddiw ba muy romb maama taati maamam sax judduwul intuition rek la mën a doon loolu it am na ci médecine am na ci yeneen suñu borom dafa def fatxu ak ubbi ci ruu mu nekk melaw ruu mais ñi mu ubbi leen ci leer ñi mu ubbi leen ci lëndëm ñi mu ubbi ci leer mooy ñi nga xam ne dañoo ànd ak daf leen ubbi ci ngëm ak ci bëgg yàlla ak gëstu yoonu yàlla di xeex ak seen bakkan ba am fatxu xam kumpa yi nit ñi umple ñii dañoo xeex ak seen bakkan ci kaw topp ñu seen bànneex jaxasoo nit ñi dañoo beru di xalaat seen yaram du dund na mu war a dunde bu ko defee seen ruu moom di dund na mu war a dunde ndax yaram ak ruu ñaar ñu féewoo lañu maanaam ñu antagoniste lañu ku ci gën a xéewlu sa morom gën a lot philosophe maanaam nit ñooñu nga xam ne nag ñoom fu ñu nekk dañuy beru nit ñi du ñu jaxasoo ñoom waaye dañuy nekk ay nit ñu dëkke xalaat ci kawteef yi suñu borom def ci kaw suuf si shaa'ir bi dafa ne faqra kitaabal kawni talqa bi matnihi ayaati rabbika fussilat tafsila wa da'i zununa fala wa rabbika innaha lam yughni min ilmi yaqini fatila suuf si dénd bi dafa fees ak ay kawteef yoo xam ne téere la boo xam ne nit ñi dañ ciy jàng mën ciy jële ci ay xam-xam lu kenn xamul na mu toll nit ñooñu nga xam ne dañoo wuuteeg seen bànneex ndax wuuteeg nit ñi di wéet di xalaat suñu borom day sànni ci seen xel ay xam-xam yoo xam ne gisuñu ko dégguñu ko te dañ koy wóor mu wóor leen te day doon lu am loo xam ne jamono du ko teppi mukk ñooñu nag ñooy ñi ñu kësfu ci lëndëm ndax lépp lu jëmalewu nit ci yàlla lëndëm la ay xam-xam lañu dëgg waaye lëndëm la ndax day sori nit ki yàlla ndax daf koy soxlaal ba du jublu ci yàlla nit ñi ne yonent yi ak awliya yi ñoom ñu fatxu leen ci leer mooy ñu jëm ci yàlla philosophe yooyu nag ñu fatxu leen ci lu dul yàlla mooy adduna bi ak yi yàlla bind ak yi am diggante biddiw yi ak suuf si ak nit ñi ak garab yeeg ñax meeg lépp lu am ak doj yi ñooñu ay xalaat la ñuy wéer philosophe yi ci seen bopp am na ci ñu gëm bari na ci sax ñu gëm bari na ci ñu gëm ba ci ñi mujj ñi xam ngeen ne li ñuy wax les Énéades de Plotin biñ koy njëkk a traduire ko dañu defoon ne Platon Platon moo ko bind moo tax ñu tuddee philosophe yu njëkk yooyu ci arab yi diggante Ahmadul Kundi ak Farabi ak Ibn Sina mi ñuy wax Avicenne ñu tuddee leen les néoplatoniciens ak ñeneen ñi leen jiitu ñooñu nag dem nañ ba xalaat ne yonent bi ak philosophe bi kenn ku ci nekk da nga àgg ci dëgg gi ndax dëgg genn la te kenn du ci juum pour ñoom hakim du juum yonent it du juum ñu ne nag fi yonent féetee kaw philosophe moo di philosophe bi fi muy jaar ba xam réalité bii réalité boobu mënu koo xamal nit ñi te day génn nit ñi ba tax na du xam jikkoy nit ñi du mën a déggoog ñoom li muy wax duñ ko nangu duñ ko gëm ba dana dee ba jóge fi lu yàgg yeneen borom xam-xam soog a ñëw sulli li mu waxoon ba soog a xam ne dëgg la yonent nag dafa am kàttanu mën a dellu si ba tolloo niveau nit ñi lim leen di li mu bëgg ñu mel ko mu fent ay xeeti jaamu yàlla ak i jëf yoo xam ne mooy tax ñu meloo noonu buñ ko saxoo ñoom pour ñoom noonu la ñu gisee ne mooy différence bi am maanaam supériorité bi nga xam ne moom la yonent féetee kaw philosophe waaye ba tey nekkul dëgg ndax ñoom dañoo gëm philosophie rek ba jàpp ne philosophe du juum philosophe dana juum philosophe dana juum lu tax bu ñu seetee ne philosophie ay xaaj la am na moral am na
métaphysique bu fekkente nag lépp loo xam ne mën nañ caa expérimenter science mën na caa joxe lu wér waaye loo xam ne kenn mënu caa expérimenter lu mel ne que métaphysique maanaam lu bokkul ak li ñuy gis lu war ma xam ne malakut la bokkul ak alamul mulk alamul malakut la nekk nga xam ne imagination xalaat rek ak ay hypothèse yoo xam ne duñ ko mën a vérifier ci la philosophie yi di nager ba nga xam ne philosophie yu bari yu dul jeex kenn ku ci nekk am nga sa philosophie bopp nga xam ne ni philosophie yi toll nañ ko kenn ku ci nekk sa philosophie loolu tax na ñu xam ne nag bu fekkonte nag dañoo xam dëgg bu wóor kon du ñu wute ndax ni nga xam ne wute wuñ ko ci physique wute wuñ ko ci mathématique dama la géométrie euclidienne am na ñoo xam ne nee ñu waaye ba tey amul wuute boo xam ne ñu na wuute bi nga xam ne moo am maa war a attat maanaam ci métaphysique bu fekkonte ne ni ñu mën a expérimenter ci lépp luy matière mën nañ ko expérimenter ci métaphysique du ñu wuute kon ni ñu d'accord ci science yépp xam ne yu wér la xam ne li ñuy dëgg li ñu xam ne expérimenté ba xam ne mooy lii kon noonu ñu ci ànde loolu noonu lañ cay ànde kon philosophie kenn ku ci nekk la nga gëm ak la nga xam ne ci la sa gëstu ca la yemale loola nga xam wut nañoo ak yonent nag amuñu lenn lu ñu wuute lu dul kenn ku nekk nit ñi nga fekk si na nga leen di yare ak na nga leen di jàngale ci yoo na nit ña wuutee ak na jamono yi wuutee rek la ñu wuutee waaye lii dellu ci aqaid yi amuñu ci benn wuute ñi ngi wuutee ci législation yi maanaam ci atte yi nga xam ne moom la ñuy attee jaam ñi ci ni jaam ñi mën a soppi ko ne Omar ibn Abdul Aziz waxee ne tahbisu linnas aqdiyatun wa ahkamun bi qadri ma ahdasu min al fujuri ila axirihi yonent bu ñëw ak législation bu fekkee ne yonent buy légiférer la waaye li ñuy wuutee mooy léegi nit ñi dañuy giñ te du dëgg léegi mbokk bu seedee la nit ki day fekk daf ko bëggal njëriñ waaye wóorul am na jamono yoo xam ne bi nit ñi yàquwuñu noonu nangu woon nañu bàyyi seede doom seede bàyyi jëkkër seede jabar seede jëkkër ñu dem ba dàq loolu kon nga xam ne mën nañ ci indi misaal yu bare bare mooy wane ne li ñuy attee nit ñi rek moom la yonent yi di wutee moom la diine yi waaye li nga xam ne mooy pas-pas yi jëm ci yàlla du soppi ko mukk yonent yëpp ko yem la ñëpp lenn li waa kii dafay laaj lan moo tàqale ruuxul xayawaani ak ruuxul naatiq vraiment aarifoon yi dañu wax ne ko li ñu tuddee an nafsu naatiqa maanaam esprit ak ruux âme l'âme charnelle wala l'âme vitale wala souffle vital maanaam ruuxul xayawaani ruux li nga xam ne mooy dundal rek nga xam ne ulama yi dañu wax ne espèce de vapeur maanaam cóola bu woyof la bu ñu mënul a gis nga xam ne mooy dikk ci yaram dundal ko nga tax yaram dafay loo xam ne ci la moom ngi nelaw yaram dafay loo xam ne dafa tëx lëndëm ci suuf la jóge ruu di loo xam ne dafa leer woyof yendeer am kàttan wuuteeg yaram ci lépp waaye moom luy dund la ñaari ruu nag mu am ruu al xayawaan ruu gii dundal moom lañu wax ne moom mel mooy jismun latifun yaxya bihi insaan mooy li ñuy wax ne buxaar la maanaam nam tuddati la cóola ci wolof cóola ji woyof la yoo xam ne mooy dundal nit ki mooy dundal lépp luy dund bu njëkk atiba yi dañu waxoon ne deret mooy ndax li ñu gis ne lépp luy dund day am deret waxtu mu dee woon donte deret ji génnul kenn rendiwu ko itam boo ko xottee doo ci gis deret ñu gëm ne kon deret mooy ruu fekk ne njumte la ruu gi nga xam ne nag mooy dundal am na geneen ruu boo xam ne ni ruu gi nga xam ne mooy dundal yiy dund yépp ni muy dundale yaram ruu gi nga xam ne moom la nit am leneen lu bàyyi ma amul noonu lay dundale ruu boobu maanaam ni ruu gi mel ci yaram noonu la ruu gee mel ci ruu boobu masalan xaw na xóot tuuti nga déggu leen ko léegi ci misaal ni ma ko daan misaalee da nga bëgg a taal matt ay datti garab yu dijj soo ko setee almet rek teg ci du tàkk nga wut ñax mu nooy
xam nga ñax mi moo gën a nooy bu tàkkee nag moom tàkkam am na jëmm joo xam ne bu tàkkee safaraam ba cay jógee mën na tàkkal lu dëgër li matt mu dëgër li ni ki ruu bi nga xam ne esprit simple la maanaam nafsu naatiqa dafa fee maanaam dafa ñu ko mën a wax ci wala dafay loo xam ne daal lu soroj matière loolu ba nga xam ne mënuñoo laalante mënuñoo déggoo waaye ruu gi nga xam ne moo ne ci diggante mooy ruu gi nga xam ne day dundal rek te àggul ci nit ki moo ko gën a jegee matière bi moo ko gën a jegee yaram li nga xam ne ñax mu nooy moom noonu la gën a jegee matt mi ba mën koo taal noonu ruu boobu noonu la mën a dundale jëmm ji roogee nag bu ñëwee nag nga xam ne mooy ruuxu doomu aadama moom la wuti moom la moo am lu ci dolliku mu dugg ci ruu ga woon nag ba nga xam ne day tax nit ki mën a am xel mën a jaamu yàlla mën a xam yàlla mën a xam lépp xayawaan bi rek maanaam animal bi moom amul boobu ndax xam ngeen dina wax reeru leen maanaam an-nafsul naatiqa an-nafsul xayawaani an-nafsul xayawaani maanaam le souffle vital comme dañ ne vapeur la xaw na jege matière moo gën a ñu yaram ba mën na koo dundal ruugee nag nga xam ne moo gën a soreeteeg yaram moom mënu la joteeg yaram bi dara ndax moo tax mënu la joteeg dégg nga leneen li mu mën a joteel mooy vapeur bu wees boobu nga xam ne ñooy dundal nga ni vapeur bi dundale yaram bi noonu nag lay dundale moom ruug boobu mooy nag bu doomu aadama booba nag la ñi ci def xar yeeg yooyu amul masal dañuy laaj loo xam ne neexu la wax tey du ngeen waaw kii dafay laaj mu ne dafa kàbbar doon julli timis bi mu amee benn rakka mu fàtte ne julliwu tàkkusaan mooy laaj moom kon nan lay def kooku yow mën nga koo toll daal ngeen ko ci xalit fàttaliku julli ci biiru julli wala fàttaliku lenn julli ci biiru julli ji nga nekk yàqu na bu fekkente ne da ngay julli takkusaan fàttaliku ne ba ngay jullee tisbaar ñetti rakka rek nga julli woon wala am na ko boo fàtte woon julli gi moom dal na yàqu fekkee ni itam da nga kàbbar ba noppi fàttaliku ne julli woon sax far tisbaar julli gi moom yàqu na da nga koy dog julli tisbaar soo koy julliwaat takkusaan waaw am na benn laaj góor ñi nga xam ne dañuy takk ay ceen ak ay lam ak jigéen ñi nga xam ne dañuy ziyaare ji ay xabru ziyaare ji ay bàmmeel góor kay war na takk yooyu war na takk ceen li waxoon na sànq daanaka laaj boobu tekki na ko suñu borom rëbb na góor gi nuru jigéen te ñi koy def daanaka jubluwuñ ko lu jekk jubluwuñ ko dara lu xaw a weex bopp rek di toppandoo moo ci gën a bari amul solo nag dara jullit moom day am fayda am bopp te jiital xelam lu muy def nga xam ne lii lu am solo la mu def moom wante ay ceen ay palaat ay zulu la xaw ma kenn xamul amul bopp amul genn nit ko nekk maanaa rek moo koy def ngeen baal ma waaye jigéen mu ziyaare bàmmeel bi daala maanaam lu ñu sof gannaaw yonent bi ak gannaaw saxaaba yi lu mujj la xaraamul bu jigéen ju ndaw nag dugg li mu di ko def ziyaare bàmmeel nag baax na ci jullit ndax daf koy fàttali dee di ko fàttali fi mu jëm ndax dañu wax ne xol bu dee dana xel du xol dana dee ñi koy dundalaat mooy alxuraan te koo jàkka ziyaare bàmmeel kon góor ñi moom ziyaare bàmmeel daanaka xaw na war ci ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ngeen ne waxuma yonent bi waaye nit rek nit koy waxtaan waaw nit ci misaal daañu misaal lu mel ne ruu ci biir yaram dafa mel ne wala kàttanu ruu day wëndeewu ci nit ki léeg-léeg nga gis am fu mu toll
ñu dóor fa nit ki dóor bu ndànk rek mu doxee ca faatu da nga gis it mu toll foo xam ne nit ki day mel nekk day yëg loo xam ne gisu ko dégg waaye daf mel ni daf koy yëg am na ñoo xam ne seen roo mooy yëg seen dee dañuy yëg seen dee ci ay nit rek lañu nit kese yu ordinaire dañuy yëg seen dee bi yëgin ba mën na wuute waxuma yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam toog na benn guddi mu fexe ba nelaw mu dal jóg aw yoonu Baqiya ci bàmmeel yi ñu demee dugg ci biir bàmmeel yi kenn nit rek la àndal bi mu duggee bi muy dugg ne yéen doomu aadama yii ci bàmmeel yi maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm lii ngeen nekk na leen bégloo bu ngeen ndax bu ngeen seetoon ñi deewagul li dëgmal si ci ñoom da ngeen sant yàlla maanaam da ngeen xam ne da ngeen ñeewu ci li ngeen nekk yéen ndax fitna ju mel ni guddi ci lëndamaay jublu si na oo xam ne nit dana ci xëy di jullit gont di yéefar nit dana gont di jullit xëy di yéefar fitna joo xam ne ay musiba lay doon yoo xam ne day yàq diine nit ñi kenn du xamante lu jub ak lu jubul ndax nit ñi jamono lay doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee loolu ba noppi ziar bàmmeel yi ñaanal leen dal di dellu ca la tàmbalee yëpp boppam di metti mu dal di am loolu ñuy wax fièvre waxtaane nañu ci ñaari gàmmu feebar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni mu fi jógee dañu ko gis ci ay cassette wante bi mu daal bu fa daataan jógee xam le na ne xeetam bi am na lu jëm ci ñoom loo xam ne bu agsee te daanaka agsi na mucc dana jafe su ngeen ci taaya sax ci mujj ga mi ngi ci muslu ci ayu masih dajjal ci dajjal daanaka mooy lii nu nekk faral nañ koy waxtaane lool ci ay waxtaan yu bari ndax lu tiitle la yonent bi daf ko daan waxtaane lu bari ndax bon gi mu bon ak maasale bi muy maasale ak matale bi muy matale di joxe ay màndarga ci waxtu wu ñëwee na muy mel ak na nit ñi mel yi mu waxoon yépp gis nañ ko wa na'udhu bika min sharri masiixi dajjal xam ngeen ne waxtaan nañ koy ci bari ba tàyyi ci ay ki nga xam ne moo doon ibnu Sayyad Faafi dañu siiwaloon ne mooy masiix dajjal ndax benn doomu yahut la woon boo xam ne nga am ay fukki at ak juróom-ñaar rek daan wax ay kéemaan di def ay kéemaan ñu ne mooy masiix dajjal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne loo xam ne lii dana jàddaloo nit ñi ci yoonu jub wala yoonu mucc rek daf fay tiis taxoon na mu bëgg a gis saafi moomu di ko wër dem ci benn tatay yahut bi nga xam ne fa la saafi nekk saafi yaayam a ngi tegoon fourneau di boyal mu lal mbubbam jaaxaan ci buntu néeg bi mel ne kuy jàng dara ci suuf ñëw yonent bi di ko yoot di làqu ci tàndarma yi di làqu ci tàndarma yi ba bëgg a agsi yaayam ko daal ne ko saafi doon Muhammad a ngoog parce que yonent bi nga ànd ak Abubakar ak Umar mu ne bu ko bàyyi woon de léegi mbiram leer beneen yoon ko fekk waxtu takkusaan bu nekk ay xale di fo yonent bi sallallahu alayhi wasallam doxal ci gannaaw dóor ko ci gannaaw mu geefu mu ne ko tax seede nga ne maa yonentu yàlla bi mu ne ko seede naa ne yaay yonentu arab yi ndax man seede nga ne maa yonentu yàlla mu ne ko man de gëm naa yàlla ak i yonentam maanaam gëm waa xam na ne moom du dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ne saafi maanaam ni ñuy wax xale yi ni ñuy waxante rek lu ma nëbbu lu ma la nëbbal fekk ma nëbb dara ci sama loxo lu mu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lu ma la nëbbal mu ne ko ak dux maanaam saxaar fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi nëbboon ci xelam farkat bi yomataak sama bi du xaarin mu biinin mu daal ne ak dux nag loxo la ci duxaan
dañu wax foofu sax Muhammad ibn Arabi mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo xalaat ci xelam laaj loolu Ibnu Sayyad waaye su fekkoon suñu borom moo ne ko laaj ko kon Ibnu Sayyad du ko xam yonente bi ne ko doxal doo weesu mukk day sa dayo fi nga war a yem saa fii nag bi nga xamee ne benn bis tuub na waaye nit ñi lakkal ko fu ñu toll naan ko yaay Masiih Dajjaal di ko woowee benn bis muy jëm Makka jóge Madina ànd ak benn waay ñu seen ay xar ñu ne nan jàpp xar yi rat ci ñu rat ba noppi li mu tëddee ni mu daal ne waaw man yow diw yéen daal képp ku xamul sama mbir war ngeen a xam sama mbir yéen saaba yonent bi ndax yéen yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Masiih Dajjaal yahud lay doon te man tuub naa jullit laa nee na Masiih Dajjaal du am doom te man am naa doom Masiih Dajjaal du dem Makka du dem Madina te man maa ngi jóge Makka nii maa ngi jóge Madina nii jëm Makka waaye nag fu mu yendu xam naa ko de ak fu mu fanaan kooku ne ko yàlla na nga dee yow kay sori moom Masiih Dajjaal waaye Masiih Dajjaal yu bare am waaye bu mag bi moom dafa mel ne du benn jëmm aw melo la woo xam ne nii day ñëw ci jamono ji soppi nit ñëpp walbati nit ñëpp jaaral leen ci wenn yoon moo tax mbiram tiitle moo tax junni at a ngi nii ñu di ko muslu xanaa loo xam ne lii ñu ngi koy muslu junni at day lu doy waar la dafa fekk ne waxtu wi xam na léegi ñu waaji julli ne ay màggal gi ñu ci joxe yëpp da ngeen daal di xam ne kon feeñ na da gis nañ ko xam nañ ko léegi daal kon loolu daal moo di koy bu farlu ci sa diine te dara bañ la koo jaral loo gis rek lu wéy la lu passé loo xam ne li adduna bi ci boppam dañ ciy daal di génn rek ñu ci génnee ki ni mu ci amoon lépp perte na ko lu mu jëfoon rek moo ne ci kanam kon ngeen jéggal ñu dem waajali waxtu yi liggéey